xam ne ñoom dañ leen ña ngay bëgg a def ab plan redressement xamuñu luy loolu. ñu naan baaxul. waaw loolu moom dégg naa kii moo dégg plan de redressement ak dem def ci émission Kader. waaw doom ji nga daal suba la moom daal dañ na ndaw si daa ëmb ñu daan ne baare nañ ndaw si daa war a matu rek ñu ne liir bi daa ñaaw waaw te wax dëgg yàlla juddoogul kon nag loolu moom ñeme yàlla la maanaam suba daal bis la boo xam ne lii am Sénégal maanaam mën nañ koo jàngat ci xam ne rek Sénégal moom doxin wu bees wi muy dox mi ngi noonu bi ñu jógee ci Covid 19 waaw Côte d'Ivoire dafa def redressement économie ci juróomi at waaw 2021 2025 def redressement ak plan comme ni ñu defee vision 2050 ñoom vision 2025 lañ demoon ku xool Côte d'Ivoire diggante 2021 ak léegi li fa am ci infrastructure ak li mu doxee di nga xam ne lii lu am solo la Ghana def na ko nu mu tuddati Grèce bi mu jógee ci crise bi dafa def redressement maanaam dafa wëlbatiwaat économie redressement bi mooy dangaa ñëwoon yow ne économie bi ni muy doxee baaxut du leen mës a yóbbu fenn ñu jox la maanaam nga ne léegi kon man bii baaxut léegi bu subaa bi baax nag moom la ñu war a teg ci taabal ci suba ne leen bii moo baax Ablaye Wade néew na fi mais da doon saboté sang Abdou Diouf mais la Abdou Diouf doon doxal sensé wu ci dara daanaka vision économie bi Abdou Diouf yoroon la continuer Macky Sall saboté na Ablaye Wade waaye vision économie bi Ablaye Wade yoroon la yor ñii nag dañoo ne woon lii baaxul ñu jox leen ñu ne suba dañuy sensé lañ leen di wan bi baax loolu nag boo ko gisee dañ naan waaw ndax ñii bërki démb néewuñu woon vision 2050 ñu ne waaw ñu ne kon lu tax ñuy ñëwaat di ñu waxaat beneen gis-gis ñu ne waaw boo demee ci vision 2050 première chapitre bi rek mooy tarjumaan ju njëkk ji nga xam ne wàllum changement ji lañ la wax ne dañuy def ay changement bi jëkk mooy redresser économie bi maanaam ci biir téere bi bi ñu la présenté woon waxoon nañ la ci ne dañuy redresser sa économie maanaam dañ koy jël faj ko wëlbati ko ñun nag fii xamuñu woon redresser li ñu xam mooy réer ba noppi maanaam jaaroo ci yoon yi ba noppi naan accéléré waaw maanaam di gën a dugg ci mbooy gi rek waaw yow xamoo yoon wi ba noppi ñu naan la xamoo yoon wi de yow da ngaa réer ñi laajte gaa yi au lieu ñu ne la nañu wëri yoon wi ñu naan la accéléré la ñu naan accéléré la cadence moo tax bi ñu ñëwee fekk maanaam mbir mi nekk 4e suuf ba noppi boole ci di combat waaw ba noppi maanaam di xeexal ki lay wan yoon bi ku la war a yoon nga ne da ngay combat moom réew mi moom li ñu amoon mooy ay gars yoo xam ne amuñu vision amuñ xam-xam keroog maa ngi koy wax damay ree maanaam réew mi président bi day falu toog ci palais bi bu toogee ci palais bi léegi daal di toog xamul dara moom léegi nit ñi ñëw di ko nuyu si bu ab ay lébu ñëwee ne ko problème mu forage léegi vision bi forage bu ñu jógee ñeneen ñëw ne ko tëli vision bi tëli bu ñu jógee ñee ñëw ne ko ab hôpital vision bi hôpital waaye président bi moom xamul dara amul vision man laaj na bañ jox su jógee jëm Bambey bu tollee jëm ñaajo ñu ne stade léegi affaire bi stade la bu ñu njëkkee tollu xombal ñu ne hôpital maanaam ñu ne hôpital bu ñu njëkkee jàdd mi ay gars yi jóg kar la rek tëli nga ne tëli waaw maanaam waaye yow président bi moom yow xamoo foo jëm xamoo lay def raw Pastef du ci bokk Ousmane Sonko du ci bokk. non je waxuma la dama ne. Ousmane Sonko du ci bokk nga wax. ça veut dire son électorat dama ne 2024. waaw bon ci gàttal je dis ça veut dire que ce que j'avais proposé à Ousmane. waaw je lui ai dit viens on soutient quelqu'un pour un mandat. waaw mooy quelqu'un mooy 60 mois bon su demee yow suy dem tu as 54 ans moi j'ai 53 ans. ça veut dire même si tu faisais même 2 mandats de 10 ans. mais loolu yaa gënoon a xam ne du ko nangu. mais au nom de quoi du ko nangu. mais lu tax mu koy nangu. ngeen gañ. mais defal na que ma expliquer la dama ne il faut pas le faire pendant qu'il est chaud. dama ne moom son fer était chaud léegi li ma bëgg a laaj. ban fer mooy chaud. le fer de Ousmane était plus chaud. face à l'État y a pas de fer chaud. y a des réalités. waaw léegi li ma bëgg a xam mooy yéen. waaw nan ngeen di faloo sans l'électorat de Pastef ak seen xuloo bi ngeen di xuloo nii. bon d'accord dinaa la wax dara pour qu'on soit synthèse. waaw xam nga maa ngi d'abord nuyu waa diaspora bi. mais dama leen di ñaan su la neexee nag ñu continuer di saaga lu ñuy def amul benn solo. le peuple sénégalais est le seul peuple qui attaque ses consulats ci dëkk bu amul guerre ci dëkk bu amul famine c'est-à-dire il faut qu'on arrête. beneen bi ma bëggoon xamal rek diaspora bi suñ ko xamulee ma xamal leen ko ay sénégalais ngeen vous jouez un rôle important dans ce pays
wante vous faites 4% du fichier électoral du ngeen fal du ngeen folli donc il faut savoir raison garder maintenant seen frustration mën nañ ko comprendre mais fu may daanelee fichier électoral mi ngi def 7 millions 80 et quelques mille électeurs dernière révision bi 400 000 ñoo ñëw yokk ci 7 millions yi mais 7 millions 400 000 te selon nos informations 200 000 yi yëpp waa APR ñoo leen inscrire parce que c'est le pouvoir aussi duñu nelaw mais si on retient que le dernier fichier mooy balaa révision électorale mooy 7 millions yi ci 7 millions yi il y a 54% des 7 millions qui s'abstiennent abstention locale abstention législative ak Angers 46% ñoo ci voté 46% ñu ngi toll ci 3 571 000 et quelques électeurs ci loolu Macky Sall am ci 1 583 000 électeurs ñun waa Yewwi Askan Wi ñu am ci 1 81 000 électeurs président Abdoulaye Wade def ci 473 000 électeurs moo tax ma waxoon leen ñuy taxaw fii ne su ñu demee élection dañu gagné premier tour am nañ droit léegal enchères yi mais yow ku def 1 571 000 ñun waa Yewwi ñu def 1 80 et quelques mille waaw yow maintenant su la neexee sax nga ne taxawu Sénégal zéro la ñu nangul la ko taxawu Sénégal zéro la wante xanaa di nga nangul PUR am na 300 000 voix biir Sénégal donc yow nangul ko waa PUR jël nañ seen 300 000 voix yow jëlal 700 et quelques mille voix yi parce que moom nga amoon ci élection présidentielle ñun ñëpp nga jox ñu zéro fooy jaar pour gagner premier tour donc même yow sooy taxaw di ñu saaga yow fan ngay jaar ba falu te ñu du ci dugal suñu loxo il faut pas verser dans l'émotion politique xel mooy politique xol du politique maintenant naa wax dara nous sommes 17 millions de Sénégalais sur les 17 millions de Sénégalais il n'y a que 3 millions et demi qui décident de l'avenir du Sénégal tout le reste ay wax bopp koñ la ay indil Barth yóbbul Ousmane non ça c'est pas important ana ñuy voter on les connaît et on les a ciblés ñun ñooñu la ñuy waxal ñeneen ñi nag on les considère mais c'est pas parce que bëgguñu voter injustice ba ma doon wax sànq moo tax ils n'ont pas pu s'inscrire ok alors très rapidement maintenant nag même ma daanal dara ci diaspora bi bàyyi leen toj consulat yi parce que yéen seen bopp da ngeen di këpp seen yelluwaan du ngeen voter voilà il faut arrêter tout de même xel mooy politique ci suñu benn vous êtes en train de détruire les lieux de vote où vous devez vous exprimer salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager tey Cheikh Bara Ndiaye la leen indiloon ak Barthélémy Dias sama gars yi bu leen fàtte di abonné nag boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen jàpp leen si liggéey bi yéen ma gën a xam Cheikh Bara Ndiaye nee na plan redressement bi nga xam ne Sonko mu ngi koy teg tey jii nii biñ ko lancé dafa am ay médias yoo xam ne ñoo ngi ci doon wax quoi te wóor na ma wóor yàlla ni ñoom xamuñ si dara xamuñ ko ci Cheikh Bara Ndiaye nee na dafa mel ni am ko ëmb benn doom am ku ñëw ne sa doom bi ak a ñaaw te doom bi juddoogul quoi comme noonu la mel quoi moom la Cheikh Bara Ndiaye wax cité na si sax ki nga xam ne mooy Kader moom wax dëgg fa yàlla Kader dof la de billaay Kader dof la est-ce que yéen a ngi seetaan Kader quoi waxi dof yi nga xam ne moom lay wax ak seen waa kër googu noonu ay dof kese moo tax keroog dégg naa femme boobu noonu mu tuddati sax ki ñu waxoon ne ndam dikkul ndam demul dégg naa mu ne day planté Abdou Diallo ndax Abdou Diallo mu ngi doon wax ci projet Sonko bi Abdou Diallo moo ngi ci doon wax naan ndam dikkul ndam demul dafa mel ni affaire u Adjimat bi rek waaw femme bi Adjimat la tudd quoi Abdou Diallo nee na projet Sonko bi ndam demul ndam dikkul waaw Adjimat nag nee na day planté ki nga xam ne mooy Abdou Diallo ñoom dara xamuñu quoi pourtant Adjimat wax na ko de nee na dafa am ay télé yoo xam ne dañ leen fi war a jëlee quoi ndax ñoom amuñu benn programme xëy si boobu ngoon duñ wax lenn loo xam ne am na solo lu dul topp ci deru nit ñi rek di yàq topp di wax loo xam ne amul bopp amul génn mënuñu laa jàngal dara Sen TV moom wax dëgg fa
nekkul média quoi kenn xamul lan la billaay wallaay ñoom ay waxi dof yoo xam ne amul njëriñ non xaw ma nit nan la mën a toogee di déglu waa Sen TV quoi man nag parfois damay dox ci TikTok bi gis gars yi di dagg ay waxi dof yi nga xam ñoom la ñuy wax moo tax sax ma leen di déglu nii moo tax ma leen di déglu yenn saa ma dugg si TikTok bi gis ci ay daggitu ñooñu noonu yéen a ma gën a xam mais yàlla baax na Sonko moom bëri ko ci mbaata la quoi dangay puus mu dem puusoo mu dem bu yeboo nag nga puus teg ci loxo boo puusul sax teg ci loxo rek waaw ndax bu eggee nga mën a taxaw wax ne bokk naa si noonu la fa demee loo xam ne day dem quoi loo xam ne day dem boo puusee mu dem puusoo mu dem nga toog rek di seetaan ne du dem fenn muy dem rek nga toog naan du dem fenn léegi bu eggee nooy def non toog leen foofu di nelaw rek yéen waa kër dof yi xaw ma ay télé Bougane la xaw ma Sen TV yàlla baax na tey jii nag dama leen indil wax ji nga xam ne Barthélémy Dias waxoon na ko di jéem a teg xel Sonko quoi naan ko bu fekkee ne mënoo dem kaay ñu jiital Khalifa Sall bu 2029 Khalifa Sall ay atam day jeex quoi ñoom ñu xool beneen candidat boo xam ne war nañ ko mën a teg Sonko bañ mu ne lan moo tax Sonko bañ quoi lan moo tax Sonko nangul loolu noonu déggal moo ci dox yooyu noonu rek. yow Barthélémy Dias lépp loo xam ne am nga ko ci politique diggante 2020 ak 2025 bii nii santé ko Ousmane Sonko quoi politiciens yi fi nekk nii yi fi nekk am ay poste ku fi am dara diggante 2020 ak léegi nii santé ko Ousmane Sonko lu fi waaye am ci poste wala poste boo xam ne teg nañ la fa santé ko Ousmane Sonko waaw 2020 ak léegi moom Sonko moo teg tànkam ci politique bi mooy def mooy dindi noonu la fa demee ku ko nangu nag sa problème la ku ko bañ tamit sa problème la ñun xam nañ ni mu demee dañ doon jéemate xel Ousmane Sonko mu gën laa yeew nga bëgg ko tegtal yéen nga xam ne ay workat kese ngeen Sonko dina jël ay nitam jël mbooloom yépp ne leen dem leen votel Khalifa Sall ngeen toog ci boppu nguur gi wor ko mën na am sax ngeen keryool ka ay problème yoo xam ne li yàlla xam doy na Barthélémy Dias moom wóoluwuma ko ci dara lépp lu mu wax rek damay yaakaar ne ay dóor la te dëgg la noonu la fa demee ndax moom nee na politicien la day politique moom léppam politique la amul daray dëgg léppam politique la waaw mooy loolu yàlla baax na bëgg naa leen gaay abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf ba ci beneen vidéo